wallahi rabbul kaaba Liss Ndiago moo la gën a xam ne jantal maara di wax ci moom lu ñaaw mais doomu aadama yi ñooy dagg vidéo yi maanaam day xool wax fu mu commencé ak fu mu jeexee ñu dagg ñaari parties yooyu envoyé ko ko léegi nag moom nag su amul warul borom xel day jàpp ne loolu la mais séquma ak ñoom lu ñaaw wallahi man du ma wax lu ñaaw ci doomu aadama man waxuma la ay mbër man cadre mbër sax waxuma ko ay mbër yi waxuma ko mais man ñi ma xam nañ ne man booy wër ku baax ku oyof jàpp ma barki Serigne Saliou loolu nag mu nekk problème bi quoi pour gars yi arrêté nañ gën a arrêté loolu bu baax a baax comme ça ñu bëgg a leeral li ma jot a Liss Ndiago lii moo tax quoi bu leen nag première fois ma dugg ci sa live bi leer la ko te yow loolu moom xam naa ne dina la neex quoi parce que comme côté boobu nga dëkkee te man mi sori ma fa te ñu bëri ñu ngi ciy wax luñ jotee Liss Ndiago lu mu ko def ak lu ko gentleman la wax lii laa doon leeral quoi mais nekkul daa tax dama doon leeral rek nag maa ngi tuub bu baax di jégalu ñëpp. waaw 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 wallaay contrôle ma leen. c'est que xamoo luy problème bi man jantal Mara ñoom jot bi ñu am amoo ko man maa ngi village nii may waxee yow nii maa ngi village maa ngi sama liggéey man tol aw ma jotu ay wax wala defante wala jotu naxante nekk ma foofu man li nekk ci man suñu borom ko def ci man sama baay ngi dund sama yaay ngi dund man dañ maa ñaanal waaw li ma nekk dama ci am ndigal nekk ci lu wér di doxal te xam nga baax a baax lamb yi ma jël ren di yëpp am ci ndam ku dara nekku ci yow du nekk mënoo ko def bi nga ma dékkee micro yàlla rek moo tiim bi nga ma dékkee micro rek keroog ci combat Siteu ak kii la laal wax Balla Gaye waaw ak Talfa Bombardier kii ba nga ma waxee dama ne la na sawaay du ci sarax man la Jackson fi mu toll nii jekk na trop mais saraxa ko dese bu gurguru sarax dina daan làmb ji waaw sarax bu ndaw sarax boobu noonu sarax boobu xam nga kan laa woo Sa Thiès bu Jurbel li may wax nii xam nga man du ma waxal ne lu dëgg parce que mi ngi dund Sa Thiès déewul Sa Thiès bu Jurbel moo ma woo mokk sarax bi bu dul dëgg yàlla ma fekk gàmmo waaw për que tamit bi mu jëlee mbër géwél ñëpp leen ne du ko mënu ko daan ñëpp ne pour ko déranger mu fekk ma ci stade bi ci cumbukaay BMW saaga ma nday bi may saaga ñetti policier ña nga fa ci policier fa taxaw ku nekk mën naa la jox turam ak numéro téléphone am man dara yéeg ci kaw boobu si nga Malika laa doon waxal pour wàcc ko man dara yéeg ci kaw policier yi téye ma ne ma wàccal garaawul ma ne dégg ngeen saaga yi ñu ne ma dégg nañ lépp wàccal ma wàccaat areeraat policier yi ñëw ne ba ci man wax ma expliqué liñ ma expliqué ma xam lañ ma wax mais loolu jëralu ma ko parce que su may tapante nit damay tapante koo xam te ni sa waay sama morom la wala comme boo tapante moom nit ñi daal la nawloo xam nga man nit laa boo xam te ni man ndaw laa mais dafa am ñoom dama am gétt comme ma wax léegi voilà dama am gétt am na yoom du ma ci détaillé quoi léegi nag bi loolu amee mu saaga ma saaga boobu moo ma saaga moo tax ma def dékk micro ma ne la carrément saaga na ma mais suba incha allahu rabbi dina jooy ndax Franc naa dugal sama loxo ba Franc dina am ndam ci kaw Eumeu Sène maa ko wax ma la daggal léegi nga dugal léegi mu dugg te billaahi wallaahi wa taala lii ma wax moo ci nekk du ma tudd turu mbër nag ay mbër bi wala mbër bee mais moom kum dugal loxoom moom sawaay mi def loolu kum dugal loxoom war na Serigne Saare mu dugal sama loxo ma contre ko wallaahi waaw ba lu ma am jël waaw waaye nag heure bu jëlee téléphone am heure bu moo woowee téléphone na ma mën la diw ma ne waaw mu ne ma baal ma àq comme maa la fekkoon stade tooñ la moom leer na ko moom tooñ man leer na ma ne man moo ma tooñ moom leer na ko ne moo ma tooñ yàlla leer na ko ne moom leer na yàlla ne moo ma tooñ gor nag bu tooñee wuturu sa jéggalu man boog ma tooñoon tey ji rapajaa ma tooñ la boo xam ne jéggal ma baal ma àq maa tooñ parce que tooñ moo gën a métti baalu fuuf
ku xamoon li ci àqu tooñ tooñ li ci nekk ku ko xamoon wallahi la asim billahi wal kitaab bu heure ba tooñee baalu. kon moom bu jëloon téléphone boobu ne ma baal ma àq maa tooñ wallahi rabul kaa ba pare naa ci ma jàppale mbëru Pikine man te am na mbëri Pikine yoo xam te nii def naa ko ci laay fu ceddo barki démb lim naa fa ay quelques mbëri yoo xam te nii ñoom bu ñëwee ci man ma ñaanalee ñu am na waaw. waaw wuy ma man xam naa sax baal ma ñëw kii wàcc après nga dugal gars yi ngeen wax ngeen waxtaan. yow maa ngi ñoo far loolu dañuy def kon xoolal su ma ñëwee. mais nag wuy ma am naa ngénte la 12 am naa ngénte la 12 maa ngi koy yëgal ñëpp Tuubaa waaw sama kër. la 12 bi ñu jëm nii waaw. na ma mën la diw. ma ne waaw mu ne ma baal ma àq comme maa la fekkoon stade tooñ la moom leer na ko moom tooñ man leer na ma ne man moo ma tooñ moom leer na ko ne moo ma tooñ yàlla leer na ko ne moom leer na yàlla ne moo ma tooñ. gor nag bu tooñee wuturu sa jéggalu man boog ma tooñoon tey ji rappaja ma tooñ la boo xam ne ah jéggal ma baal ma àq maa la tooñ parce que tooñ moo gën a métti baalu fuuf. ku xamoon li ci àqu tooñ tooñ li ci nekk ku ko xamoon wallahi la asim billahi wal kitaab bu heure ba tooñee baalu. kon moom bu jëloon téléphone boobu ne ma baal ma àq maa tooñ wallahi rabul kaa ba pare naa ci ma jàppale mbëru Pikine man te am na mbëri Pikine yoo xam te nii def naa ko ci laay fu ceddo barki démb lim naa fa ay quelques mbëri yoo xam te nii ñoom bu ñëwee ci man ma ñaanalee ñu am na waaw. waaw wuy ma man xam naa sax baal ma ñëw kii wàcc après nga dugal gars yi ngeen wax ngeen waxtaan. yow maa ngi ñoo far loolu dañuy def kon xoolal su ma ñëwee. mais wuy ma am naa ngénte la 12 am naa ngénte la 12 maa ngi koy yëgal ñëpp Tuubaa waaw sama kër. la 12 bi ñu jëm nii waaw.